naloha ya daji ewai naloha yimbake na daja na daji ewai naloha yi daji demal abdu defa wati ablaye segor wati ligey dem di ko jalla di bato ba di ku ne ko bam latal dal ba defa re te xel ma nax lumu wax fatte ko ba te defa du tel na xaras lay le del nanu lay dolinu nga dogal no param nal ben ray ñu jogi degey bi lay ñogi xol ñim gisuno dara allah tax marse bu no lal lay jele defa param nal dina no ray di defa yok ta ci bi ser dex su ba ngon ma timi defa jafé te keriñ ser ken amulo gas ne ko ra dara te feriñ dem ken gisul mburu wañul mburu mi mu ciopate ko lay la jël nanu ki moono lakal ki moono xatal ak famem bu ndaw bennu jabari ñaari doom far goro badde lay wat day faxum kaña lay wat dang do ngam gudar lay wat deug beutam ñu dem way ni amul njariñ fi amul njariñ feeyo moy faxum kaña Hey, bye. Hey,